juróom ñaar bi te mooy dafa laaj lan mooy màggal ak lan mooy Touba. ma jëkkee li mujj laaj te mooy lan mooy Touba. Touba day dëkk la boo xam ni mi ngi ci biir Sénégal ci digg bi itam la xaw a nekk diggam ak Dakar mi nga xam ne mooy capitalu Sénégal moom xaw naa jege téeméeri kilomètre ak juróom-ñeent fukk. dëkk la nag bu rëy rëy boo xam ni ginnaaw capital ba muy Dakar moo gën a rëy ci réew mi, mooy dëkk bi gën a rëy ci réew mi ginnaaw capitalu Sénégal muy Dakar. capital bi région la ndax ña fa dëkk dañ koy xayma ci gën jaa néew million ngi nit moom mën nañ ko mat nañ ko. moo tax wax na ci yenn xayma yi wax na ni mat nañ million ngi nit. ki ko sanc nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ardaahu ci jamonoy 1888 du sori foofu, njëkk muy dem ci géej gi juróom-ñaari at daanaka ca la ko sanc. baatub Tuubaa nag rot na ci alquranul karim. suñu borom wax na ne alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maab. ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla di def lu baax ñooñu Tuubaa ñeel na leen, mooy dinañ am Tuubaa. kon Tuubaa ña fa dëkk lool rek ci dañ war a ne, mooy gëm yàlla ak jëf-jëf ju baax. mooy buñ ko defee mujj gu rafet dinañ ko am. Tuubaa nag xéewal lay firi. am na borom xam-xam itam ñu ne tur la ci turi aljana yi, am ñu ne itam turu garab la gu nekk biir aljana. yooyu yëpp ay nettali ak i jeexit rot na ci. Tuubaa nag jamono yi ko sëriñ bi sañ ci moom bërëb bu wéet la woon, bu tumranke la woon, boo xam ne ndox amu fa woon itam. mu dem nekkoon fa ngir jaamu yàlla. dëkk bu Sëriñ Tuubaa bëggoon la itam, ndax dara wax ne moom li tax Tuubaa gënal ko ci dëkk yëpp, nga xam ne moom la gën a sopp ci dëkk yëpp, moom ak Daaru Salaam dafa wax ne yéene jam ko sance da yéene ju sell. ndax du suufus yoo xam ne ay mbokkam ak i maamam dañ fa dëkkoon mu dem di ko dekkali, du itam dafa dem ngir suuf su nangu mbay wala fuñ mën a sàmmee mu dem fa. la ko fa yóbbu du yooyu yëpp, la ko fa yóbbu lenn rek la, mooy jaamu yàlla kese. te am ci ba mu fay dem nag mu defe ko ci ndigalul suñu borom ak tànn goo xam ni suñu borom a ko tànnal bërëb boobee. ndax ñoom lépp lu leen yàlla dugal rek dañ koy jàpp ni loolu ak tànn la gu jóge ci suñu borom. Tuubaa nag dëkk la boo xam ni diiru sëñ bi dina ci kaw suuf taxul mu nekkoon fu yaatu. murid yi nag daanañ fa dem di fa denc ku faatu, waaye kenn ku ne ci kilifa murid dañoo amoon yeneen tool yoo xam ne ci la ñene li ci ëpp. ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil waxee ci yenn ci ay waxtaanam ci jamono yi at yi 1970 jëm kaw ci la dëkk bi nag tàmbalee màggin wu rëy woo xam ni moom yéem na ñëpp. ndax bu njëkk dëkkub ziyaar la woon ak dëkkub jaamu yàlla dëkkub wéetal sa borom, dëkkub ruux la boo xam ni ñu bari bu ñu amee yitte rek dem fa ñaan suñu borom ziyaar fa. dëkkub ruuxaan yi la woon booba alxalwa ruuxiya. waaye léegi nag dafa soppiku di capital économique boo xam ni moom Sénégal gépp xam nañ ko. ni muy yokkoo itam di yokkin woo xam ni wu gaaw a gaaw la. fi mu ne nii ña fa dëkk ci ay nit maanaam fu dul Dakar rek Touba la ëpp ñu fa dëkk ci biir Sénégal. te itam ña fa dëkk wax nañ ne téeméer bu maanaam Sénégal bu ñu doon téeméer masalan fukk yeeg ñaar foofee lañ nekk ci Touba. kon dëkk bu rëy la. loolu mooy gàttalu dëkk bi ñuy wax Touba. bu dee lan mooy màggal nag, màggal moom xew-xew la boo xam ni dañ koy dajee fa Touba fi ne nii bañ ko dalee xewal nag moom xew-xew boobu yàgg na, mat na téeméer at ak nangam. lañ fay def it mooy sant yàlla ci xéewal yi nga xam ne moom la xéewale sunu sëriñ bi nga xam ne mooy si Ahmadou Bamba. te muy xéewal yoo xam ne sëñ bi ci boppam dafa gis ne ak cantam duyu ko ca, mu woo murid yëpp nag ne nañ ma sant la yàlla. yàlla da ko defale xéewal ak i tawfeex àggale ko ci ay àgguwaay yu kawe yoo xam ni kawe na njortam. nee na jéem na koo sant itam moom ci boppam, waaye mujj nag ak cantu boppam maanaam doyu ko ci, mu woo
murit yëpp ak képp koo xam ne mbégam sa mbéga moom noonu la ko daa waxee sëñ mag bi dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu bis bi accès nanga ma ci sant la yàlla loolu nag moo tax yëmul rek ci murit yi julliti Sénégal yëpp a koy maase di ci sant yàlla def ko bisu mbégte ak bisub sant yàlla sëñ bi di ko yàlla defal ci xéwal ci tukki boobee dafa bari bis bi nga xam ne moom lañ tànn nag mooy bis ba mu demee woon ci géej ga di bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mooy diggu tabaski diggu gàmmu ci 1895 ci atum tubaab tolloog 1313 ci gàddaay gi kañ la ko sëñ bi digle nag moom ci jamonoom bi mu nekk ci kaw suuf ci la ko digle woon am na ñu wax ne 1918 la ko digle am ñu ne 1920 am ñu wax 1921 ku ci ne ci mag ñi am na dat yooyu bu ci ne kenn ci mag ñi wax na ko waaye lu mën a xew bis la boo xam ne suñu borom da ko suñ mag boog da koo jagleel sant yàlla kese loolu it yaakaar naa ci kaw suuf bis boobu laa ci xam boo xam ne sant yàlla kese xew-xew boo xam ne sant yàlla kese moo ko tax a jóg waaw wax na ci itam ci cant googu it wax na ko ba tey sant gum sant yàlla nawaytu shukraka fii dal yawmi ya samadi yallaahu dal ayni qabla rai wa chiini waajahtuka al yawma bi shukrin la yura inda siwaaya wa li gayri lam yura ne maa ngi lay sant yow sunu borom bii dama lay yéenee sant itam yow mi nga xam ne yaay borom arsh wax na itam dinaa la cant goo xam ni monsieur fa ko gis te defu ko gisit ci kudul man cant gu rëy ndax sëñ Tuubaa daa wax ne sant xéewal yàlla defal la xéewal nga sant ko loolu ci dafa war ci sariya moom farata la ko jàppe woon wërteef la ko jàppe woon katabtu daa taxaddusin bi niami id waajibun fi shar'i shukrul mun'imi wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis loolu lay junju suñu borom moo digle maanaam ne bu la defalee xéwal na nga ko sant gis nañ wax na ne fadkuru ala allahi laallakum tuflixuuna ya bani israila adkuru nicmati allati anamtu alaykum li mu wax ne wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis li mu wax ne icmalu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur wax na ne sama jaam ñi ay santkat dañ cee bëriwut te moom suñu borom daa bëgg bu la defalee xéwal nga sant ko ci ndax da wax ne boo santee ma dolli la iblis moom yi nga xam nit yàlla da koo dàq ba ko suñ borom di dàq waxoon na suñ borom ne ko dinaa fexe ba jaam ñi duñ la sant loo leen mën a defal ci lu baax it ak ci xéewal it duñ la sant fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin duñ la sant dinaa fexe ba duñ doon ay santkat loolu it nag la Sëñ Tuubaa fexe ba jaam ñi moom ñu delluwaat ci sant yàlla xéewal yu bari da caa ne ndax ak jaamu yàlla la gu rëy rëy ndax nongul suñu borom lay firndeel wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi mooy buntub yokkute itam mooy tax suñu borom dolli la ndax suñu borom wax na la in shakartum la azidannakum moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne kun shakiran li ni'amil jalili fa shukru baabu zaydi wal ma'muli Sëñ Tuubaa itam def gi mu def bis bi mu demee woon ci géej gi di bisub sant yàlla subhanahu wa taala ak bisub mbégte loolu it yu bari da cee ne ndax fi ne bu ko sëñ bi digli wutoon defu ko woon bisub cant kon saa yu bis boobu ak seetee murit yi dañuy xalaat mettit yeeg fitna yeeg jëf yu ñaaw yi nga xam ne moom la colonialiste yi doon teg sëriñ bi te kon bu waa seen xel mën naa nekk ci fayu te waa fitna lay jur Sëñ Tuubaa nag dara wax ne man shughiltu bi shukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari maanaam yàlla daa def man yàlla dama soxlaal ci def sama yitte jëpp mooy sant yàlla rek walis di fàttaliku la xewoon sama digganteeg tubaab yi loolu duma ko fàttaliku mukk man ci sant rek laa ne kulliyati staghnat an ishtikaay wa kulli ma yajurru lil bukaay shaghalani shukru ilahin qabila kulliyati
an dikri maadin min bala sant yàlla daal mi nga xam ne moo nangu sama lépp moom damaa doo yitte wëlis nag di fàttaliku ya weesu woon ci ay bala ak i metit moo tax yooyu moom mosu ko fàttaliku. ni ñuy màggale itam sëriñ bi jàngale na ko xalifa yu baax yi fi jaaroon itam rawatina Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo ko njëkk a woote ca Touba ndax jamonoy sëriñ bi dañ ko kenn ku ne da ko daal defee fa nga nekk. sëñ Fallu nag moo ko woote ca Touba waaye sëñ Fallu am na ci discours yam fa def ci yenn ci màggal yi wax na ne na ngeen koy màggale ci jàng alquran ak tudd yàlla ci xeet tudd yàlla yépp mooy jéggulu yàlla ak salaatu ala nabi ak la ilaha illallah ak jàng xasida ak itam joxe aw ñam di ko jox ñi ko yitte woon ak miskin yeeg yataama yi te ak jokku mbokk ak ziyaare nit ñu baax ñi ak yi ni demee loolu moom na ngeen koy màggale noonu loolu la suñ Fallu Mbakke mu baax ma digle woon suñ mag bi itam ba muy digle ba muy wax ci gàmmo dafa wax ne ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati loolu suñ Seeru Mbakke mu baax ma daana ko fàttee lu bare bari ta'zimuhu bis sunnati Sëñ Tuubaa wax na itam ni ñuy sante ci bërëb yu bare xaqiqatu shukri lada man alima shuhuduna min dil jalali ni'ama maanaam sant dafa wax ne mooy nga xam ne xéewal gi yàlla la ko defal njëkk nen loolu moo jiitu ci cant wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustaban maanaam nga di ko jëf nag ci saw làmmiñ nga di ko ci feeñal ko say jëf say cër feeñal ko itam ci sa xol moo tax sëñ bi daa wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daridil minan maanaam ni mu doon sante mooy def farata yi def itam sunna yi mooy ay naafile itam nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax maanaam lu dagan rek nag la ñuy sant yàlla noonu la ko sëñ bi waxee. màggal itam des na ci fàttaliku dem gi sëñ bi demoon ci géej gi loolu moom buñ bàyyiwut xel lam fa jànkonte itam te muy lu méttee métti des na bàyyi xel itam la ko fa yàlla defal ci ay xéewal yu kawe njort yoo xam ne ñëpp jariñu nañ ci ginnaawam. léegi nag ngir daaneel am na ñoo xam dañ lay wax ne màggal moom diine nanguwu ko ndax ñaari mbir bidaa la benn ñaareel bi itam dañ ko iid lañ ko jàppe te iid ci lislaam ñaari iid moo am mooy iidul fitri ak iidul adha loolu itam tontu li moom yomb na lool mooy iid boobu yi mu wax noonu ma tàmbalee ci iid yonente bi da ko tudde ñaar yooyu noonu dafa wax ne da ko tudde lu mel ne iidul adha ak iidul fitre da leen tudde iid waaye waxul fenn nag ne ñaar yooyu kese mooy iid loolu ku mel ne ibnu taymiya moo ko ca déggee waaye loolu moom amul fenn fu ko yonente bi wax te itam tegtal dalil bi mooy bisu ajjuma yonente bi tudde na ko iid kon amul benn texte boo xam ne dafa wax ne ñaari iid rek moo am ci lislaam amu ci ndax lu dul ñaari iid yooyu yonente bi tudde na leneen iid lu bokkut ak ñaari yooyu te mooy bisu ajjuma kon foofu kon gàttal gi rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam iidul fitri muy korite ak tabaski tudd na leen iid waaye nag waxul ne ñaar yooyu kese mooy iid loolu mooy xadiisu al imaamu nasaayi ak ibnu xibbaan bi sayidna anas ibnu malik radiallahu anhu net li wax ne yonente bi ba mu ñëwee madina dafa am ñaari fan yoo xam ni ñoom waa madina dañ ci daraja di fo nee na yonente bi ne leen qad abdalakum allahu taala bihima xayran minhuma yowma alfitri wa yowma al adha yàlla wottil na leen ñaari bis yooyu soppil na leen ko yeneen ñaari bis yoo xam ni moo ko gën te mooy yowma alfitri wa yowma al adha loolu nag amut maanaam tudde na ñaari bis yooyu rek ayit waaye nag amul itam benn texte boo xam ni ndax fi mu ko tuddee ayit mën nañ ko dégg mooy lu mel ne ci xadis soxna Aysa radiyallahu anha wax ne ci jamono yi ayyaamu minan wax na ne Sayyiduna Abu Bakr Siddiq ba ñëwee fekk ñaari
jànq yooyu di way mu tàmm leen a bëgg leen a aaye di naqarlu loolee sayidina Muhammad dana ko yaa Aba Bakar inna li kulli qawmin iidan wa hada iiduna waaw maanaam foofu fu ci ne day wane ne rek yi ay iid lañ waaye nag gisuñu fu mu waxee ne iid ñaar rek la ci lislaam loolu amul te ni ma ko waxee léegi am na foo xam ni dafa tudde bisu ajjuma mu tudde ko iid te mooy xadisu Abu Dawuda bi mu wax ne iid dafa mas a tombeek bisu ajjuma yonente bi ne qad ijtamaa fi yawmikum hada iidaani faman shaa ajzaahu min aljumaati wa inna mujammiuuna kon ginnaaw tudde na leneen lu may ñaari bis yooyu ñaari feet yooyu tudd na leen iid rek kon loolu amul teg mën a suda teg tam ne ñaari feet yooyu kese mooy iid ci lislaam loolu nag am na ku mel ne Ibnu Taymiyya daa mel loolu la ci déggee waaye loolu nag moom la soxla ak ñi ko topp nekk noonu itam ay wax naa ci tontu yi weesu ne jëmmi tur rek du xaraamal mbir ba mu daganal ko loolu moom wax naa ko ay yoon mel na ne te li ñuy tudde ay feet bari na bu doon lépp luñ tudde feet rek kon day kuba feet yëpp ay xaraam kon rek te loolu yekkaruma ne kenn wax na ko ndax ñi nga xam ne ñoo koy xaraamal sax seen bërëb ya ñu ëpp réew ya nga xam ne ñoo ko moom am nay feet national ak yu demee noonu leneen liñ koy dàqe mooy dañuy wax ne bid'a la ndax jamono yonente bi amul woon moom xeeti màggal yi amuñu woon jamono yonente bi jëmmi màggal ci moom amutoon jamono yonente bi ginnaaw nag amutoon jamono yonente bi lu bees la te ginnaaw lu bees la kon bid'a la bid'a nag ginnaaw dafa yaatu dama bëgg bu ma jeexalee tontu bi ma ñëw ci tontu boppam boo xam ne bid'a rek lay leeral mooy lan ci lislaam ndax ñu bari dañ ci wax yoo xam ni day wuuteeg li wér waaye fii li ma fi leeral ci gàttal bi awnillahi taala mooy laysa kullu jadidin bid'a borom xam-xam yi maasi nañ ci ne du lépp loo xam ni lu bees la lu amuloon ca jamono yonente ba rek bid'a la déedéet ndax ci jamonoy saxaaba yi rek ñi fi wuutu yonente bi kenn ku ne sos nga lu yees sayidina Abu Bakar moo njëkk a dajale kaamil bi ci benn kaamil ci benn mushaf te loolu yonent bi def ko woon maanaam bindoon nañ lépp waaye dajale wuñ koon ci benn bërëb Sayyiduna Omar moo njëkk a dajale nit ñi ñuy julli yi ñuy julli ci koor gi mooy salaat tarawih naafile yooyu ñuy def ci koor gi di ko daje di jàng alxuraan am benn imam loolu Sayyiduna Omar moo ko sos ba mu ko sosee itam dafa wax ne ni'matil bid'atu haadihi lii de bid'a la waaye bid'a bu rafet la kon te loolu moom ak yeneen yu bari yoo xam dinaa ci ñëw ci lu gën a yaatu gàttal bi mooy du lépp loo xam ne yonente bi defu ko bidaa la déedéet loolu moom it ba tey borom xam-xam yaakaaruma ne dana ko wax borom xam-xam yaakaaruma ne dana wax loolu du lépp loo xam ne yonente bi defu ko woon rek bidaa la am na ku ñuy wax al imam Abdullahi ibnu Siddiq al Ghumari def na téere bu am solo bu gàtt risaala bu ndaw ci mu tuddee xusnu tafahum wa dark li masalati tarki boo xam da cee leeral li yonente bi du cee génne lu mu deful rek loolu dafa xaram loolu moom ko xam dara du ko wax maanaam atte yi lislaam atte yi ñu jox mbir yi mën nga ne juróom la daanaka mooy lu war mbaa lu xaraam lu war boo ko defee di nga ci am tuyaaba boo ko bàyyee ñu teg la ci daan wala nga am ci daani suñ borom mbugalum suñ borom ëllëg lu xaraam mooy loo xam ne moom da nga ko wërta def moom nga xam ne tey boo ko bàyyee ñu mbugal la te boo ko defee lu xaraam boo ko bàyyee dañ la ci boo ko bàyyee moom dañ la ci bindal tuyaaba ci bàyyi gi soo ko defee nag moom dañ la ci teg ay daan moo xam daani tey la wala daani ëllëg lu mel ne riba ak njaalo ak naan sàngara ak yin demee waajib mooy lu mel ne yi ñu waxoon ay julleeg woor ak yooyu noonu mooy waajibaat yi ak topp say waajur ak lu ñu sopp mooy ñetteelu atte bi mooy loo xam tey soo ko defee ñu bindal la ci tuyaaba waaye boo ko bàyyee itam boo ko deful it kenn du la ci teg ay daan lu mel ne neefile yeeg yu demee noonu
am na loo xam ne lu ñu sib lañ koy tudde lu ñu sib mooy loo xam ne boo ko bàyyee ñu bind la tuyaaba waaye boo ko defee it kenn du la ci teg ay daan lu mel ne julli naafile yu demee noonu am na loo xam nag lu dagan lañ koy tuddee nga xam ne moom boo ko defee ak ñàkk gee def ñoo yem mel ne xéwal yi nga xam ne dagan na yooyu xéwloo ko ñàkk koo xéwle moo yem ñoo yem loolu mooy attee lislaam yi léegi nag benn borom xam-xam sañu la indi atte bu bees bu bokkut ak yii nii loolu moom benn borom xam-xam sañu ko moom ci lislaam ji ndax atte moom lislaam ji moom suñu borom moo atte lépp yonente bi ñëw jàngal na ko qulillahu yuftikum maanaam yàlla ji moom moo atte te lii atte yi la tëral léegi nag yonente bi du ceegee ne lu mu deful rek dafa xaraam loolu tegtal bi mooy dama la njëkk a leeral yi yonente bi bàyyi nga xam defu ko ndax yonente bi mën naa bàyyi mbir ngir maanaam mën naa bañ a def mbir ngir ay mbir yu bare ci misaal yonente bi mën naa bañ a def mbir ngir aada kese rek wala ngir na mbir ma da koo soof masalan ci misaal mas nañ ko indil mbët moo xam ne dañ koo defar dañ ko wàjji mbëtt moomu dañ koo defar ba mu mel na mu war a mel dañ ko togg defar ko ba mu mel na mu war a mel bi mu ñëwee ñu jox ko mu tàllal mu raxasu ci waxin rek tàllal loxoom ba nar a jëfandiku ñu ne ko mbëtt la yàpp mbëtt la mu daal di génn seppi loxoom nanguwut a xewlu ñu ne ko mbaadu daa xaram mu ne laa walakinahu lam yakun bi ardi qawmi fa ajiduni aafuhu maanaam fa ma dëkkoon ñoom xamuñu woon mbët moo tax nag neexuma fi ne loolu yonte bi bàyyi na ko waaye taxul mu xaram loolu dañ ciy dégg ne loo xam ne yonente bi sax dem na ba di ko waaj a def ginnaaw ba mu bàyyi ko loolu tekkiwul ne loolu dafa xaram fi ne yonente bi tam mbir naqari ko mbir soof ko loolu tekkiwul ne loolu dafa xaram fi ne ba tey léeg-léeg yonente bi bàyyi dara bàyyi goo xam ni fàttee tax waaw ndax mas naa julli am lu mu bàyyi ci julli gi ginnaaw bi ñu laaj ko ne ko yow de lii da nga ko bàyyi ci biir julli gi mu ne innama ana basharun ansa kama tansawna fa ida nasitu fa dhakkiruni man doomu aadama laa damay fàtte su ma fàttee nag na ngeen ma fàttali ba tey fi ne yonente bi mas naa bàyyi dara maanaam mën naa bàyyi dara ngir bañ ñu farataal ko ci xeet wi mel ne daje di def naafile yooyu ñuy def ci koor gi loolu yonente bi da ko tàmbali woon ñu tàmbali nar ko ci roy mu far ko bàyyi nag defeetu ko ci jàkka ji te loolu day bañ ñu roy ko ci kese ak bañit ñu def ko farata ci xeet wi te boo mën naa metti ci ñoom ba tey li yonente bi bàyyi mën nay loo xam ni da caa xalaatutoon rek wala toqutoon ci xelam fi mu ne bu masaa di julli ajjuma ci benn dattub tàndarma garabu tàndarma ci lay taxaw ci wetam waaye boobu xëy na xelam demul ci ab toogu fu mu toog wala fu muy taxaw di xutba saxaaba yi ñoo xalaat wutal ko fu muy toog saxaaba yi ñoo xalaat wutal ko maanaam defaral ko foo xam ne fa lay toog noonu ma ko waxe woon ay itam ñoo xalaat itam wutal ko minbar boo xam ne ci lay taxaw waaye loolu lépp lu ci ne bañ ko waxee rek da ca ànd ndax booba xëy na du lu aay mi ngoog ba tey léeg-léeg yonente bi bàyyi dara loo xam da ko daa def ba mu yàgg sax mu far ko bàyyi lu mel ne julli yor masalan nga xam ne loolu day lu baax rek mu ci daa sàkku tuyaaba ginnaaw ba mu bàyyi ko ñoo xam ne lii kon lu ñu sopp la waaye du loo xam ne lu farata la ci xeet wi day dugg ci li suñu borom wax ne wafaalul xayra laallakum tuflixuuna ba tey léeg-léeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana di bàyyi dara sax ngir bañ rek lu naqari wala boog lu yàq ngëmi masalan waa Màkk wax na soxna Aysa ne ko sa nit ñi de dañoo bañ jógee ci kéefër daa yàggul
waaye kon kaaba gi dama koy tojaat delloo ko fa ko Seydina Ibrahim tabaxe woon ndax daa am luñ ci bàyyi ñoom waa Màkk biñ koy tabaxaat loolu nag moom ngeen gis ci wetu kaaba gi miir su ndaw soo xam ni kenn du fa jullee maanaam bu ñuy julli dañ koy tëj ca Màkk ba tey ci lu mel ne ba tey te loolu mi ngi lii ma wax ni mi ngi ci Saxiixu Buxaari ak Muslim ak yëpp xadis yu ñu xam la ak yeneen mbir yoo xam ni yonent bi mën naa bàyyi dara ngir yeneen mbir itam maanaam bàyyi dara rek tegtalul ne mbir mi xaraam na moom yonent bi lii defu ko loolu moom du tegtal ci ne loolu daa xaraam mukk moom loolu moom lenn rek lay tegtal mooy loola lu dagan la loolu rek la mën a tegtal sax nag waaw mi ngoog te loolu mënees na ko déggee ci masalan jëmmi lu xaraam rek mbir li koy xaraamal ñett yi rek la mën a doon benn baatub xaraam ñëw ñu ne maanaam xurrimat alaykumul maytatu lu mel noonu suñu borom wax ko wax ne nangam ji daa xaraam texte ñëw ci boo xam ne dafa wax ne xaraam dafa tudd baatub xaraam wala ñu tere ko wax ne laa taqrabu zina wala ak lu mel ne laa taakulu amwalakum baynakum bil baatil yu demee noonu nga xam ne moom dafa wax ne bu leen def nangam wala suñu borom ŋàññi mbir moomee ŋàññin woo xam ni dajaa tëkkoo boole ci ñoo xam ne lii kat lu bon la te luñu aaye la lu xaraam la kon man ghasha fa laysa minna lu mel noonu waaye yooyu maanaam bokkul ak loo xam ne yonente bi da ko deful yooyu yëpp bokkuñu lu yonente bi deful waaw maanaam loolu benn fi ne masalan tey léeg-léeg itam mbir la koy xaraamal mën naa nekk lu mel ne lii suñ borom wax ne wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu li leen yonente bi digal na ngeen ko def waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi waaye waxul ne lu mu bàyyi bu leen ko defati ne loolu waxu ko yonente bi ci moom dara wax ne lu ma leen digal def leen ci seen kem kàttan waaye lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi waaye waxul ne lu ma deful nag bu leen ko def loolu wax ko mukk kon jëmmi yonente bi bàyyi dara rek te teewul ne loolu dafa xaraam moom mukk loolu moom benn kenn borom xam bu mag bu ñu xam lépp ci borom xam-xam yi xëy na ñennat nga ci mën a seete te ñooña xëy na ñàkk a dégg rek nag lañ koy teg ci ñoom waaw sunna si yonente bi bañ koy xam ne dañuy wax ne mooy lu yonente bi wax mbaa lu yonente bi jëf mbaa lu mu gis bàyyi ko noonee waaye waxuñu lu mu deful loolu kenn du ko xamle sunna si yonente bi loolu bokkul ci sunna waaye waxuñu ne mooy sunna si yonente bi waaw li lay war ne lii itam atteb suñu borom la benn muy nekk alquran wala xadisu mooy sunna si yonente bi wala ijma wala qiyaas waaye lu yonente bi deful loolu moom usulu yoon yi bi ñuy xamle alxukmu moom loolu boole wuñ ko ca kon jëmmi yonente bi deful dara moom loolu du tegtal mukk ci ne lii dafa xaram mi nga rawatina mboolem yi ñu gis yonente bi bàyyi ko fi mu ne yeneen i mbir a tax bañ ko laajee yeneen i mbir a tax fi ne loo gis yonente bi defu ko tem xaraam xamal ne leneen a ko xaraamal lu bokkut ak jëmmi bàyyi gam ko bàyyi fi ne loolu du ci am solo la am na mbir yoo xam ne yonente bi bàyyi na ko lu xaraam la dëgg la waaye nag la ko xaraamal du bàyyi ga ko yonente bi def ñàkk gi ko ñàkk yonente bi def ñàkk gi ko yonente bi ñàkk def lu loolu moo ko xaraamal maanaam lépp lu yonente bi bàyyi moom lenn rek lay tegtale mooy loolee lu dagan la mooy bu la neexee def bu la neexee bàyyi loolu lay tegtale loolu nag mënees na koo tegtale lu mel ne Abu Dawuda ak al imaamu Nasaa'i xadis bi ñu nett li jële ko ci Sayyidina Jaabir ibnu Abdillah mu wax ne yonente bi lim mujj di def mooy tarkul wuddoo yi mimma gayyarati naar maanaam lépp loo xam ne dañ koo tàngal ba mu soppiku wala ñu tàngal ko loolu du ca jàpp kaana axirul amrayni min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam tarku wuddoo mimma gayyarati naar lépp loo xam ne dañ koo tàngal ak sawara loolu ndox moom du ca jàpp maanaam ñoom buntu bañ indee xadis bi sax mooy tarkul wuddoo yi mimma massati naar nga xam ne kon yonente bi loolu bàyyi na ko waaye tekkiwul ne dafa xaram ndox mu tàng ma des na ci jàppe ngok bàyyi gi mu ko bàyyi leen rek lañ ci déggee mooy loolu lu dagan la kon ndax daana ko def defatu ko mi ngok
ak yeneen yoo xam ne mënoon nañ cee dañuy bañ mu gën a gudd. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masalan jëfandikoo na xéewaluk ndawal ab gàtt buñ koy noonu mu barkeelu ci ba noppi nag daal di jug julli te jàppul. foofu la borom xam-xam yi tegtaloo ne kon xéwloo ndawal gu mel noonu ajiwul jàpp. nàmpatalu na itam ñu wax nàmpatalu def na ko ba noppi ginnaaw ba ñu julli jot rek mu daal di julli te jàppaatul ñu xam ne kon loolu yàqutum jàpp. kon lu yonente bi deful loolu rek lañ ciy déggee mooy leelu dagan la dégg nga mi ngokk mu am nag mbir mu am solo moo xam ne fii laay jeexale te mooy baatub mbir dafa xaram loolu day borom xam-xam yi dañ ko daa moytu bu baax a baax. xaraamal mbir wax ne mbir sàngam xaraam moom baat boobu borom xam-xam yu mag yi dëgg dañ ko daa moytu. te loolu ma nga tàmbalee sax ca saxaaba ya. Sayyidna Abdullah ibn Mubarak nettali na xadisu wax ne ki ko nettali mooy Salaam ibnu Abi Muti' jële ci ibnu Abi Daxilata mu jële ci baayam mu ne damaa nekkoon ci Sayyidna Abdullah ibn Umar fa jataayam ba mu wax ne muy waxtaan ba wax ne yonente bi daa teewle naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an zabibi wa tamri ñaari xeeti yooyu mu ne yonente bi da ko aaye zabib ak at tamr mooy tàndarma ku leen jaxase boobu boole day wax ci xëy na boole leen génne asaka wala yu deme noonu waaye nee na am ku nekk ci ginnaawam di jottali wala mu bëgg a wax ak ñeneen rek ne leen xarama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam at tamra mu ne leen Abdullah ibn Umar Seydina Abdullah ibn Umar wax na ne xarama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam at tamra wa zabib yonente bi xaraamal na at tamra wa zabib ba mu ko jottalee wax loolu Seydina Abdullah ibn Umar dane ko kadabta yow li nga wax dara amu ci waxoo dëgg la ko wax waxoo dëgg waa ji ne ko xanaa waxoo ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anhu fa huwa xaraam yow da nga ne yonente bi aaye na ko kon kay loolu lu xaraam la mu ne ko Seydina Abdullah ibn Umar ne ko loolu de waxuma ne xaraam la de aaye na laa wax maanaam aaye daana aaye rek waaye waxuma la ak xam nga jëm baatu xaraam moom lu ñu moytu la gis nga Seydina Abdullah ibn Umar ak ni mu toll bokkoon ci fuqahawu saxaaba bi waaj jëfandikoo baatu xaraam rek gis nga da ko jàjji xamal ko ne ko yow de li nga waxuma ko mu bokk kon gaaw a wax ne mbir sàngam dafa xaraam loolu de moom mag ña borom xam-xam yi dëgg dañ ko daa moytu tàmbale ci saxaaba yi ak taabi'un yi ak borom xam-xam yu mag ya. Ibrahimu Naxa'i daana wax ne moom taabi'i la woon daana wax ne kaanu yakrahuuna ashyaa laa yuharrimuunaha maanaam buñ masaa di wax mbir moo xam ne xëy na mën nañu jàpp ne sax dafa xaraam waaye dañuy wax ne mbir sàngam de jubuwuma wala boog neexuma wala daal ku ko mën a bañ a def moo gën wala dama ko sib wala yu deme noonu waaye xaraam moom dawuñu ko gaaw a tudd baat boobu ñoom imam Malik imam Shafi'i yi ak imam Ahmad ñëpp dañ daa moytu baatub xaraam moom duñ ko gaaw a wax mi nga kon nag akrahu kaza bu dee mu dawoon a gis nga lu bari akrahu nangam wala laa arifuhu yooyu ngay gis imam Malik di ko wax kon daal suñ borom da wax ne wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkadiba waaye moom dogu daal ci mbir rawatina nag moo xam ni moom xëy na wuute da caa am rawatina moo xam ne sax bu dee mbir mi ñuy wax ne mbirum màggal moom jëpp mën sax wuute gu am solo am na ci maanaam lii dafay lu ñu sopp moom lu wér lu dagan loo xam lu tegu ci diini loo xam ne amul sikk xam nga loolu ëpp na nag jéem di wax leneen loo xam ne du safaanoog li ci wér ngir xëy na maanaam ña koy def xëy na jubuwuñ la wala yu demee noonu rek te fi ne ñi nga xam ne ñoo lay wax ci ñooy wax noonu ci màggal ne nangam dafa xaraam ñoom ba am nañ seen bidaay bopp yoo xam ni yonente bi mësu koo def saxaaba yi mësu koo def taabi'un yi mësuñu koo def
te ñoom ci jamono yi sax lañ ko sos yu yeggul yi ay ñaari téeméeraat jëm noonu lu mel ni masalan li ñuy wax salaatu tahajjud ci ginnaaw tarawih yi ci guddi gi ñu dajale nit ñi ci benn imaam mu leen di jiite ñu di ca wàcce ab kaamil di jàng xatmul quran ginnaaw bu jeexee di ko jeexal itam ci guddik ñaar fukk ak juróom ñaar te buñ koy tàmbali wax ne salaatul qiyaami asaabakumullah yooyu yëpp day moom yonente bi mësu koo def saxaaba yi xamuñu ko woon te mësuñu ko def taabi'oon yi mësuñu koo def lu yees la duñu sos teewul nag nun jàpp nañ ne biddaa bu rafet la waaye ginnaaw yow da ngay sos yow it yu rafet bàyyi ñeneen nit ñu sos yu rafet loolu xam nga moom moo di ak maandu teewul nag màggal ci moom nag daa am ay cislaay boppam yoo xam ni mel na ne maa ngi guddal waaye mas na koo delloo ci xadisu imam muslim bi mu nettali wax ne laa yaqudu qawmun yadkuruuna allaha azza wa jalla illa xafathum almalaikatu wa ghashiyatuhum arrahma wa nazalat alayhim alsakinatu wa dakarahum allahu fi man indahu yonente bi daa wax ne aw nit buñ dajee di tudd yàlla malayka yi dañ leen di wër yërmande yàlla wàcc ci ñoom sakina wàcc ci ñoom yàlla di leen tudd ñoom it di leen fàttaliku fa jëmmam ju sell ja kon ginnaaw daje ngir tudd yàlla rek te nun dañuy daje ngir sant yàlla ak di julli ci yonente bi ak di ko tagg jàng xasida jox defe ay bernde loolu kon xadis boobu mënees na cee sukkandiku am na beneen xadis sax bu xam ne mënees na ci gën a sukkandiku moom moo gën a dëgër lu mel ne maanaam sukkandikukaay bi la bëgg wax cëslaay li ci la gën a leere lu mel ne xadisu imam muslim ak tirmisi an nasaayi biñ jële ci muawiyatu bnu abi sufyan mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a génn fekk saxaaba yi dajaloo mu laaj leen maa ajlasakum lu leen dajale fii ñu ne ko jalasna nad'u llaha wa nahmaduhu ala ma hadana li diinihi wa manna alayna bika qaala allahu ma ajlasakum illa dhalik qaalu allahu ma ajlasana illa dhalik qaala ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum wa innama ataani jibrilu alayhi salam fa axbarani anna allaha azza wa jalla yubahi bikumul malaika nee na yonent bi daa ñëw fekk leen ñu daje def ab géew mu laaj leen lu leen fi dajale ñu ne ko noonu de dañ fee ne di ñaan yàlla ak di ko sant ci xéewale gim nu la xéewale wàcce la ci sunu biir yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xéewalug rasulullahi ñoom ci lañ doon sant yàlla mu ne leen lool rek moo leen dajale ñu ne ko lool rek moo dajale de mu ne li tax ma leen di laajaat de du tuumaal leen waaye jibril ci boppam daa ñëw ne ma sunu borom day puukare woo gaayee fa biir malayka yi maanaam bég na ci ñoom ba leen di puukare woo fa biir malayka yi te xadis boobu amul sikk kon daje ngir ñaan yàlla ak ngir sant yàlla ci xéewal gum nu defal muy xéewalug rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee ne loolu ma des na cee delloo lii te lii bu ma ñëwee ci wàllu bi daawam ci lañu gën a xam ne lépp loo xam ne am na cëslaay ci diine am na cosaan ci diine rek loola ci diine la bokk day tudd sunna xasana man sanna fil islaami sunnatan xasana loolu la yonte bi wax loolu sunna xasana lay tudd du tudd bidaa mukk waaw li nga xam ne amul diine nag mënta dellu ci benn ci cosaani diine yi yonte bi ba muy aaye bidaa dafa wax ne man ahdatha fi amrina ma laysa minhu lu ci bokkul ku ci dugal lu ci bokkul waaye loo xam ne man bokkoon na ci loolu moom kenn ayewu ko benn borom xam-xam bu ko mën a aye itam amut Buxaari yi itam net li na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina Munawwara daa gis yahood yi di woor Ashura mu ne leen li ngeen def ni lu mu doon ñu ne ko bis bii de bis bu baax la woon boo xam ni ci la suñu borom musale woon waa banu Israila ca seen noon ba moo tax ñu koy woor yonente bi daal di koy tàmbalee woor bisu fukki fan ci weeru tamxarit mooy Ashura yonente bi ba mu gisee ne yahood yi ña ngi koy woor ngir sant ci yàlla ca lam leen musale woon ca bis boobee ca Firawna yonente bi da ko woor digal jullit ñi ne leen dee leen ko woor fa saamahu wa amara bi siyaamihi ndax dañ ko wax ne ko ñoom Moussa da ko daa woor mooy leen ana ahaqu bi Moussa minkum Moussa de maa leen ci gën a yey
maa leen ko gën a jege ndax man yonente laa di mbokkam nee na yonente bi ci la ko daa tàmbalee woor digle itam ñu di ko woor kon xéewal ginnaaw maanaam ñoom bis bañ doon màggal ne di ci def jaamu yàlla googi bis la boo xam ne dañ caa amee woon xéewal te xéewal ga du loo xam ne day am ak amaat te ñoom at mu ne fi ne ñu màggal bis boobee ñu ngoog kon maanaam musal gi leen ci yàlla musaloon benn yoon la xewe woon genn xéewal la woon ci benn bis te ñoom at mu ne ñu màggal ko kon at mu ne itam noonu it nu sant yàlla ci xéewal yi sunu borom defal sëriñ bi lii ci saay la ci lu dëgër a dëgër rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam altine jim daa woor bañ ko laajee lu tax nga koy woor mu ne daaka yawmun wulidtu fiihi bis la boo xam ni ci laa feeñ ci laa feeñ àdduna ci laa gane àdduna te xam nga gane àdduna gi moom du am benn yoon lay amee moom te altine bu ne yonente bi dana ci santaat yàlla wooraat ko ngir sante ko yàlla te bis boobee mu ganewul àdduna fi ne mën naa bañ a maanaam bis bi xéwal ga amee woon mën naa bañ a bokk ak bis yow bii ngay màggalaat ndax bis bi nga maanaam bis bi yonente bi gane woon fukki fan ak ñaar ci wax ji gën a wér ci weeru gàmmo loolu altine bi bu delsee mën naa bañ a tombe fukki fan ak ñaar yooyee te teewul yonente bi da koy màggal kon dal ñun lii ñuy def nii xéewal a amoon di ci sant yàlla loolu yi nag daa rot ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay jëfam ne xéewal daana am mu di ci sant yàlla at mu ne wala ay bis gu ne loolu lañ mooy ci islaam ci diine ak yeneen yu bare bari yoo xam ni day wane ne sant yàlla ci xéewal lu ñu sàkku la ci diine at ma nga xam ne jamono ja nga xam ne ca la amee woon itam saa yu delsee nga santaat ci yàlla itam màggalaat ko itam def ci jaamu yàlla itam loolu it lu ñu digle la fi mu ne Seydina Muhammad alayhi salaam Quba masjidu Quba Buxaari dafa wax ne gaaw bu ne dafa daa dem julli fa ñaar rakka loolu borom Fathul Baari Ibnu Hajar al-Asqalaani dafa wax ne moo lay xam ne jaamu yàlla mën nga ko wutal waxtu te ko loolu danaa ci ñëw incha allah ci laaj yi ci topp ci laaju gàmmo bi laaj bi wax mbirum gàmmo te balaa booba danaa dugg ci bidaa mooy lan incha allahu taala gàttal gi daal fi may jeexale mooy Sëñ Tuubaa moom dem gi mu demoon ci géej gi xéewal la goo xam ni bi mu demee diine jëpp tumuranke ñëpp a jaaxle Cheikh Mouhamad Abdullah Alawi dafa wax ne layaalin biha diinul xanifiyu du asri ala sahiri sawaabi fi lqarri walxarri ay guddi la yoo xam ni diine ji ci moom dañ ko jàpp otage nga xam dafa mel ne dañ ko tëj kaso moom ci jaamukatu yàlla bu mag boobee ki nga xam ne dundal guddi kese moo doon yitteem woor bëccëg yi ak dundal guddi yi ci jamono tàngaay ak jamono sedd jëmm jooje bañ ko yóbboo diine yi ci moom dafa mel ne diine jëpp lañ maase jàpp tëj ko kaso nee na bakkaahu jamiul muslimina kama bakkat ala saxriha alxansaau baada tawa saxri julli ñëpp nag jooy ko ñëpp am ci leen naqari bi mu delsee nag ñëpp bekk fa kam sarra min qalbin xasinin qudumuhu wa kam surra min xayin wa kam surra min misri ñëpp bekk julli ñëpp maase bekk ci cheikh saadu abihi wax na ne hani an li da diini al garibi maanaam dafa ndokkeel l'islam ji ci boppam ci delsi sëñ bi loolee nag yaakaar naa màggal ko jëf ju rëy la bu dara ci waa Sénégal moom maanaam lu rëy la ci ñoom màggal gi ñu koy màggal fonk gi ñu koy fonk sant gi ñu ci sant yàlla loolu dara lu koy dàq amul ci diine wallahu taala alam